بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين بكي كون دلو سي جتايب جروم ñettel ci hadith juróom ñettel bi hadith bi mi tambale wa an Anas radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal لا يؤمن دغم احدكم كن ci yeen hatta yuhibba baté mu bëgg li akhihi ñal bokkum julitam ma la nga xamne yuhibbu da ko bëgg li nafsihi ñal boppam muttafaqun alayhi hadith bi guddut Anas ibn Malik yalla ko yalla dole gëreum moko netali mo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da waxon ne yeen ñep kenn ci yeen ak ngëmam du mat dëgg dëgg lu may rek lam bëggal boppam lépp bëggal na ko mbokkum julitam waaw kenn ci yéen daal kenn ku nekk ci yéen balaa ak ngëma mat nañu taamu ak ngëmam mu mel noona faaw rek lam bëggal boppam lépp ci xeet yi moo xam xeetu jaamu yàlla la mbiri àllaaxira yi moo xam mbir yu dagani ci àdduna la lam bëggal boppam lépp daal ci ay yiw da koy bëggal بكم جلدم حديث بكتابه وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال حق المسلم حق يور أبجلد على المسلم تي مرام جلدم 6 جرم بين لا إذا لقيته دم تسنغا موم فسلم نغا نيو عليه تي موم وإذا دعاك بلوه فأجبه ننكويو وإذا استنصحك ديم ساكو نغلا بيركو فانصح نغلا بير له نيالكو وإذا حطس ديم تسلنا فحمدة مسنت الله يالا فشمته ننكو ندوكل وإذا مرض ديم تودنا فعوده ننكو سيدي وإذا مات ديم فاتنا فاتبعه ننكو توب أبو هريرة مومت مونت الحديث بي نكو يال دولي گرام ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da waxon ne julit bu nek rek amel na mbokkum julitam juróom benn xaq yi war ko koy defal ba njëkk moom mooy bu dajeeg moom na ko nuyu nuyu boobu nag lam ci jublu mooy wax ko salaamaaleykum jubluwuñ ci rek jaar ci sant yi niñ koy baaxoo waaye lam ci jublu mooy wax ko salaamaaleykum nuyoo boobu it nag dañ ko taamu ci koo xam ak koo xamut waaw dañuy bañ lool rek nit ki ku mu xam rek lay nuyu waaye bu rombee ku mu xamut du ko nuyu am na beneen xadis boo xam ne yonte bi dana ci wax ne sax bokk na ci màndarga yi mujjug jamono yi nit ñi dañuy àgg ci ku ñu xam rek lañuy nuyu kon nuyoo boobu mooy benn bi ñaareel bu mooy bu la woowee nga dem wuyu ji ko woo gi lim ci jublu mooy mu xewle dara mel ne mu am tudd wala ceet wala dara daa ciy sàkku sab teewaay nee na nga dem teewal ko waaye nag ci sàttum nag mooy foofee ñu la woo dara lu aay dara lu xaraam nekku fa waaw waaye bu fekkee dara lu araam am na fa rek doo sañ a dem ñetteel bu mooy bu sàkkoo nga laa biire ko ci am mbir nga laa biire ko ca mel ne ba ngay dugg ci mbir sàngam te yow xam nga ci dara ba ngay bëgg jënd oto wala ma ngay bëgg tukki fenn te la muy bëgg a dugg daal am na loo ci xam mu laaj la ci sab xalaat sàkku nga laa biire ko nee na nanga ko ci laa biire la nga ci xam te yàlla rek tax ba ñeenteel mooy bu tislee te wax alhamdulillah nga ndokkel ko wax ko yarhamkallah tisli yàlla da ko bëgg yonent bi digal lu nag ku tisli daa war a wax alhamdulillah bu ko defee nag sa mbokkum julli ma la dégg moom na la wax yarhamkallah yow it nga delloo ko yahdikumullah ba juróomeel mooy bu tawatee nga seeti ko bokk na ci xaq yi ab jullit
ameel mbokkum jullitam bu yëgee ne tawat na mu seeti ko te yàlla rek tax mel na koo xam ne daa ngeen daje ca jàkka ja wala muy sab dëkkandoo wala muy ngeen daje ci marché ba nga jekk rek gisoo ko dégg ne daa tawat nga dem seeti ko te yàlla rek tax loolu nag lu bari bari tiyaaba la. am na xadiisu qudsi boo xam ne suñ borom da cay wax ne ku tawat boo ko seetee danga ma fa fekk waaw danga ma fa fekk mooy la nga jëf noona xam naa ko bàyyi naa ko xel te rëy na lool fi man te dinaa la ko fay waaw ba mujj nag mooy juróom-benneel bi mooy wa idaa maata fattabixu bu faatoo nga gunge ko ñaanal ko waaw mooy gunge ab néew ba ñu jébbal ko boroomam loolu nag lu bare bari tiyaaba la. yonent bi wax na ci beneen xadis ne ku gunge mbokkum jullitam mu faatu ànd ci jullee ba jàll ci armeel yi bañ suul ko kooku dana am ñaari dog ci ay tiyaaba daane doj wu ci nekk nag dana toll ne doju Uhud waaw loolu xam nga kon tiyaaba ju bare bari lay doon. nu seetlu rek ne léegi nag ni ñu koy baaxoo di defee ci jamono ji ak ni ko lislaam bëgg dëgg-dëgg te xaw a wuute ndax jamono ji moom ñu bari bala ñoo dem ci ab rob day aaja mu doon seeni mbokk wala mu xamanteeg ay bokkam nga xam ne léegi-léegi yéen ji mën naa des lool faaw rek mu xalaat ci xelam ne bu demul rek des na ko mere wala dara mu door a dem loolu daal di desal yéene ja ak donte sax loolu moom lu baax la nga xam ne bu ca teewloo yéene ju sell te yàlla rek tax moom dina ci am tiyaaba ju yaatoo yaatu waaye day bokk ci li lislaam bëgg lool mooy léeg-léeg nga xalaat ni ki faatu nii sa mbokkum jullit rek la nga xam ne yow dangaa toog ba dégg tàgge bi rek mën naa am sax xamoo ko wala xamoo mel ni mbokkam nga ne naa dem ñaanal ko te yàlla rek tax sàkku tiyaaba te yàlla rek tax waaw loolu la moom lu rëy lay doon. bu ko defee nag jëf ju mel noonu suñ borom dalay fay xeetam ndax kenn ku ne ci ñun rek dina fi bàyyi ko waaye yàlla day defal taw feexul yu mel noonu boo koy def boo génnee àdduna faw yàlla tàggatal la mbooloo moo xam ne moom dañu la ñaanal waaw te wante waxoon ne lépp ñeent fukki nit bu ñu toppee ab néew rek ñaanal ko faw yàlla jéggal ko waaw kon loolu lu mat a bàyyi xel la.